tey addiinu nasiha ñu andil leen xasida goo xam ne guddut waaye li nekk ci xasida gi ci njariñ de lu jéggi dayoo la loo xam ne lu kiimaane la loo xam ne lu mat a sonne la mat a góorgóorlu mooy dañoo jële ci sëriñ Abdourahman Abdul Quddus Mbàkke ataalallahu baqaahu wa ayyadah wa nasarah nag fi yàlla yàggal mu wax ne xasida gi ñuy tudde Shakuru Rafiu ba ko sëriñ Tuubaa bindee ba noppi dafa wax ne képp ku ko mokkal ñu damm sa xalim ak bàkkaar deesu la bindalati bàkkaar loolu rek lu kawe la ndax loo xam ne boo ko mokkalee deesu la bindalati bàkkaar moom daa mel ne mën nga ne rek néew na loo koy dégg waaye sëñ bi ay mayam ak li ko yàlla may dafa jéggi dayoo mu yokk ca ne te ku ko jàngal ko faatu ñu jéggal ko ku ko jàngal ko faatu ñu jéggal ko te defe naa ne loolu rek la ñuy wër njéggalu yàlla kon ku ci am waajur wala mag wala koo fonk wala ab sëriñ nga jéggal ko nga jàngal ko xasida gi ndax sunu boroom jéggal ko mu yokk ca ne maa ngi yalwaan képp ku dégg na génn naa àdduna nga jàngal ma ko moom sëñ Abdourahman su ko defee xasida gi moom ci boppam moo ko bind même njariñ yi sax bind na ko ci bu vocal bi jàllee dees na ko dugal képp ku ci jot nga góorgóorlu ba ni nga ci jote ba jariñu ci nga fexe ba jotal ko ñeneen képp ku ko mën a génne tamit képp ku ko mën a génne imprimer ko ba mu génn nga copier ko fexe ba ay junni nit jot ci tuyaaba ji yaatu na lool kon dananu jàng xasida gi bismillah allahumma ya shakuru ya rafiu salli wa sallim wa barik ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi washkur jamia amali warfaa ilayka xaalisatan maqbulatan amin shakuru rafiu shukri li rabbin karimin kaana shakara wa artaji minhu fi daarayni abukara katabtu shukran lahu ma xad rajawtu bihi kawni shahidan wa shakkaran wa dakkaara wajjahtu wajhiya fi shahri nabi sanadi lil akrami rafi'i lwahaabi shakkaara rajawtu minhu taala shukrahu amali wa rafa'ahu lyawma anni nihma gaffaara rajawtu an yamhuwa zallaati jumlataha anni wa tasghirahu li dahra kuffaara inni uxaatibuhu ngeen baal ma inni uxaatibuhu fi lbahri mughtariban walam yasal jalla qahaaran wa jabbaara faajatani rabbi bil aalaa'i habli an auuda lil barri rudli kulla man baara ala nabi salli bittaslimi bil kurama warfa wa zidni ba'da raf'i abkaara subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin xam ngeen ne mbokk yi lii guddut kon loo xam ne ku ko jàng ñu damm sa xalim ak bàkkaar deesu la bindalati bàkkaar jar na deewoo li doo ngay di wax deewoo jar na tëj sa bopp rek ne man daal fii 30 minutes naa def lu ma man mokkal ko jar na xëy bañ a xëy ne tey sama journée bi li ma ko jagleel mooy xasida gi naa ko mokkal ndax jamono ji bàkkaar daanaka loo wax bàkkaar la loo def bàkkaar la loo xool bàkkaar la kon nag sëñ Touba yàlla da ko may mu am ay promotion bi bokk na ci te it ñu di ko jàngal suñu way faatu yi su ko defee rek ñoo ngi yalwaan képp ku mën a fexe ba xasida gi yaatu vocal bi yaatu tamit ñoo ngi yalwaan nga def ko su ko defee kon loolu moo nekkoon yóbbalu tay bi di addiinu an nasiha ci xasida Shakuru Rafiu kon des na dugal xasida gi ne ko sëñ Abdourahman binde sëñ Abdourahman xam nga ko bëgg tuyaaba la moo tax daa jël xasida gi bindal ko boppam au lieu mu dem jëli xasida yi waaye da ko bind ci loxol boppam ngir bëgg képp ku ci jot nga xam ne moom dana ci am tuyaaba su ko defee képp ku ci jotit nga ñaanal ko suñ borom may ko fan wu gudd dolli ko teg ci yoon wi nga xam ne moom la bëgg a tegu ngir liggéeyal Sëriñ Tuubaa mbokk yi njariñ yi nekk ci xasida yi day ak yennati bay di mëne su ko jeexal waaye fi ñu war a yëkkatee tomb wi moom la ñu agsi ñu leen ñaanal yàlla suñu borom nangul nu te nangul leen te defal nu suñuy xel ba nu mokkal xasida gi ba di ko jàngal way faatu yi insha allahu ci kàttanul yàlla ak baaxu Sëriñ Tuubaa wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu